internet yu Kàccu TV kon moo ngi noonu mel ni post boobu ngeen gisoon dañ doon post ngir julli li nga xam ne moo di timis kon incha allah dañu continuer ci li nga xam ne moo di jotaay bi mu des ñaari kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la muy kàddu bi nga xam ne mooy kàddu gu jëm ci kàddu daara ji ginnaaw bi nag kàddu yi sant ki nga xam ne moo koy jël nag mooy Serigne Alhaji Boy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu daara ji nag ki nga xam ne moo ko war a jël muy Serigne Mor Wilane incha allahu taala bu ko defee nag ñi daal di yeewi daal di dem ba diween incha allahu taala léegi rek ñu commencé waat li nga xam ne mooy liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi di ci jiital al imam Serigne Saïd Gaye ak borom dëkk ak mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi ci beral ab nuyoo nag kilifa yi nga xamante ne ànd na ñoom muy sunu baay Mansour Ka ak sunu baay Batay ak Xaaji Wilane sunu baay mbala sunu nijaay sunu Omar Ndimbalaan ak sunu yaay yaa Ndey Ja ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal di am mbégte bu baax di am kontante ci waa Mara di ko am ci waa Tàmb di ko am ci waa Ngeer ci dalal gi nga xamante ni dalal nañ ko waa daara ja jaaree ko ci ñun ñu ngi leen di sant bu baax wax dëgg yàlla teertu ngeen ni teral ngeen ñi su ba léegi mbala fan yi yëpp yeneen ci ay coono dem ak ñëw ngir dab suñu bànneex te mooy dab bànneexu alquran yal na alquran fayal leen ko njaboot gi yàlla def ci barke alquran karim xam naa kàddu gi du gudd ngir ne dañoo guddee su ko defee dañuy sant rek di leen jottali di leen jottali cant ak sëriñ bi muy sëriñ Alxaaji Ñang dëkk fële Njaaykonda waaye yor daara ji fële Jurbel wax dëgg yàlla moo ngi sant waa Mara yëpp di sant waa gox bi yëpp sax lay wax di sant mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp ci ndimbal li nga xamante ne defal ngeen ko te mooy jox ko seeni doom ngir mu mën a am tiyaaba ci ñoom ngir mu mën a sàkku tiyaaba sàkku fayuk suñu borom tabaaraka wa taala ak ngërëm ci seen doom yi jaaree ko ci seen doom yi loolu moo ngi leen ci sant bu baax a baax ndax ab sëñ daara kat lu mu am xam-xam lu mu bëgg jàngale ak lu mu ko man-man su gisul ndongo yum jàngal yaakaar naa du sotti kon su ko defee moo ngi leen di sant ci ndimbal loolu ngeen def ko te mooy permettre gi nga xamante ni permettre ngeen ko ngir mu mën a am tiyaaba jaaree ko ci seeni doom loolu moo ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci gërëm di sant bu baax tim bi ngeen ko joxee ndongo lu mel ni sëriñ Alxaaji Boy ak sunu magu daara bi sëñ Muxtaar Kebe nga xam ne moom mooy ki njëkk a mokkal alquran ci daara ji sëñ Muxtaar mi sëriñ bu daa xaw a gàtt na waaye macha allah moom mooy ki njëkk a mokkal alquran ci daara ji mboolem jàngalekat yi mboolem ñu toog ci taabal ji sëñ maam Cheikh Mbengue mii sëñ Habibu Ka man mii di wax ak yéen ak yu mel ni ñun ñëpp sëñ Mor Ndaw mais yoroon micro bi ñun ñii ñëpp moom moo ñu jàngal alquran waaw moo ñu jàngal alquran teg ñu ci yoon woo xam ne moo ñuy dimbale wax dëgg yàlla ba yàlla mottali sunu aliwo di leen sant nim ci ndongo bu mel ni sëñ Alxaaji Boy ndax wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na ci daara ji lool nekkin moom fa nekkee woon ci wax dëgg yàlla rafet na ndax ñëw na wane fulla ak fayde wane bëgg ak pastéef ba wax dëgg yàlla kuy wax daara ja di lim kàngami daara ja mënoo ko ci génn day dugg ci biir day bokk ca première yi waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci bi ngeen ko dimbalee jox ko ndongo bu mel ne sëñ Alaaji Boy ndax firnde ji mooy ci taxawaayam jamono bi nga xamante ni 2017 su ma juumul bi nga xamee ne yàlla dogal na àppam jeex ca daara ja mu war faa jógee dem mottali ci xam-xamam fële ca Ndar bis boobu tiisoon na lool wax dëgg yàlla ca daara ja sëriñ bi jaaxle woon na lool yaakaar naa warul fàtte kàddu yi nga xamante ni sëriñ bi waxoon na ko te mooy sàkkoon na ci moom ñaan mu ñaanal ko yàlla wuutal ko ku bëggee ni mu bëggee woon daara ja ak taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci daara ja te yàlla def na ñaanam googu noonu xëy na niñ ko bëggee dëgg ni koy sëriñ bi yéene woon dëgg
ameewu ko noonu waaye sant na ci bu baax kon ñaan gi yàlla nangu na ko ndax sëñ Montaw comme ni mu ko waxee xale yi njàng mi nga xamante ne jàng nañ ko ba yàlla ci ñaanam googu noonu la ko yàlla jaarale te mooy mu may ko ay kaang yoo xam ne danañ mën a mottali liggéey bi nga xam ne tàmbali woon na ko ndax bis boobu moo wax dëgg yàlla bis bu tiisoon la ci daara bis bi muy génne ci daara ji waaye alhamdulilah yàlla wutal na fa ñoo xam ne même buñ mënul même buñ deful lam doon def 100% ñoo ngay def genn wàll kon loolu ñoo ngi ci sant bu baax di wax ne sëriñ bi li ko tax a jóg bëgg-bëggam jubluwaayam mooy defar ñu mel ni sëriñ Haadi Kebe mii te mooy fekk ndaw loo xam ne xamul dara mënul dara nga teete ko jàppale ko maa ngi koy wax imaam léegi nee naa ko daanaka sëñ Haadi ca daara ja la juddoo ndax bi mu doon tout tànk lu tuuti nga xam ne xamul dara dañ ko daan boot sëñ Moxtaar mi moo ko daan andi ci daara muy foo ca daara ji lay fooyo bu ñëwee du jàng sax day toog noonu di fo noonu rek te yàlla def ba mu mat a dal jàng mu dalal ko sëriñ bi yor ko mu neex koo xam ne suñu borom defal na ko tawfeex ndax njàng mën naa ne yàggul ngir lan juddu gi nga xamante ne juddoo na ko ci daara juddu gi nga xamante ni foo gi nga xamante ne fooye na ko ci ñoom daara loolu suñu borom defal na ko ci tawfeex ba am njàngam daanaka yàggul ca daara ja la jànge alxuraan fa la dalee fa la jàngee ba mokkal waaye tim fa la dalee njàngam xam-xamam ba mën a toog fii tey di wax lu leere ni kon lii mooy jubluwaay sëriñ bi mooy fekk ndaw loo xam ne xëy na xamul dara mënul dara mu dimbale ko teete ko jàngal ko di ko jubbanti di ko yar ba tey moom it mu mën a jubbante ñeneen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Ali nee ko yàlla gindee kenn ci umma bi moo gën àdduna ak li ci biiram kon suñu borom kon Serigne Alxaaji Ñaŋ loolu rek mooy jubluwaayam te wax dëgg yàlla nga ko ci defal résultat yu kawe bu dee ci wàllu daara ji la daara ji yittewoo na lu bare bare comme ni ko mbokk yi junjee daara ji jamono jii ñuy wax am nañ ñaari teene yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp ñaari teene yëpp bu ci nekk nag tàmbali nañ donte liggéeyu daara moom du jeex du xaaj du jeex du mos a jeex du mos a pare du mos a yegg waaye ñoo ngi leen di tàllal suñu loxo daal di ko tàllal suñu bopp ngir ñi jàppale daara ji comme ni ko imaam waxee léegi daara ji moom ku ci jàpp dina dem incha allah ku ci jàppul dina dem bëri ko ci mbartal la kon nag li rafet li jaadu mooy boo jëlee sa doom juru ko ci farata yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko ak yar ko waroon la nga am ngànt ci loolu jox ko koo xam ne moo lay wuuti ci loolu wax dëgg yàlla boo amee saw ñaar fukk wala saw ñaar dërëm war nga koo mën a sànni ngir ne bu nekkoon ci sa loxo nekk ci sa kër lu bare dina la war ci moom kon soo ko joxee fenanti mu fay jàng war ngaa bàyyi xel loolu ci moom alhamdulilah waa Mara ak gox bi ñuy góorgóorlu ci lu mel noonu ndax lu mel ni 5000 yi ñu laaj at mu ne wax dëgg yàlla ñu ci jàmbaare leen ñoom waa Mara gi te ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci goxe ñu gën leen ci soññ rek ñi nga xamante ne xëy na xaw nañ cee yaafus ñu góorgóorlu ci ba saa su nawet bi wàccee ba xaalis am jaay gerte am nangam dañuy sàkku ci wuy jur wu ne nga joxeel sa doom 5000 francs te bopp bu ne la du wuy jur woo xam ne da nga am ca daara ji juróomi doom wala ñaari doom wala ñett nga joxel ko benn 5000 déedéet boo fa amee ñaari doom war nga faa joxe 10 000 boo fa amee ñetti doom war nga faa joxe 15 000 boo fa amee juróomi doom war nga faa joxe 25 000 loolu sëriñ bi laaju ko ngir lu jëm ci poosam wala lu jëm ci ay soxlay boppam wallahi wal quran mboolem xaalis bu ñëw ci daara ji sëriñ bi du ko sax gis ak ay bëtam dañ naan ko nangam ñëw na fi rek mu ne ñu téye leen ko ngeen def ko ci daara ji yenn saa sax waajur woo ko nee ko dama war a dugal sama xaalisu 5000 yi ma war a dugal ci daara ji ndax ma dugal ko sa numéro wala sa ban numéro moo am wér danaan la déedéet bu ko dugal sama numéro xaaral ma jox la numéro Mor Wilane wala numéro kenn ci mag ñi nga dugal ko ndax bu ma ko téye man mën naa ko lekk te du suma alal te wallahi alalam la ndax sëñ daara ay soxlaam ak ay bëgg-bëgg mooy soxlaay daara mooy bëgg-bëggu daara kon ku mel noonu ci ak mandute ak njubam ak bëgg alxuraanam bëgg daara ji bëgg ndong yi wax dëgg yàlla ku mat a jàppale la ku mat a ñaanal la ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala gën ñu koo sàmmal gën ñu koo aaral
ba yàlla defal ko tawfeex ba mi yéene ji mu am ak bëgg-bëgg bi mu am mébét bi mu am ci doomi lislaam yàlla sottal ko su ko defee ñi xam la rek ni ñu duggee ci daara ji te mooy daara ji dafa am période bi muy jël ay xale dafa am période boo xam ne bu ñu tolloo du jël ci xale yi ndax lu toll ci ñeenti téeméeri nit yu tegal ñoo ngi ca daara ja te kenn ci ñoom fayakul benn dërëm kenn ci ñoom fayul benn dërëm léegi nag lim bu toll noonu boo ko amee yenn say day baax nga am ab lim boo jël pause nekk ci ñoom lijjanti leen man leen gës njàng mu wér mu baax bu beneen période jotee nga am lim boo jëlaat mën a sëggaat ci ñoom période bi ñu jël xale yi mooy weeru janvier ak février ak janvier ñaari weer yooyu moom la ñuy jël xale yi saa su ñaari weer yooyu jotee ku indi sa xale da nga matala sart yi daan ko jël bu ñaari weer yooyu weesoo nag amul kenn ku mën a wax bañ jël sax xale sama nijaay jële doy na ci misaal xam na ci dara yenn saa yi mu fëgg mën a ko déedéet doo mën a jàllale ndax sart daa am sart yi teg dénk ñi liggéey bi faaw ñi matala sart yu kon su ko defee ñi ñaan wuyu juri nekk maara ak gox bi yëpp ñi dimbale ñu ci lool xam lool ba képp koo xam nga am na sa xale bëgg wax alxaaji booy nee ko damaa bëgg yóbbu xale bi ci daara ji mbala sëñ Muxtaar mu jox la ngànt mbala mu layal la bu ko sikkal xamal na loolu mooy règlement wu daara ji kon ñi sant leen ci loolu bu baax te di leen ko bàyyi loo xel liggéey bu rëy bi nga xamante ni sëriñ bi moo koy def ak ñu àndal liggéey ba jur na ba ren am nañ fanweeri xale yu mokkal ci daara ji ak ñeent fukki yi ak juróom ñaar riwaayatu warsh lañ doon jàng fukki yi ak ñett riwaayatu xafs lañ doon jàng kenn gi benn soxna boo xam ne moom riwaayatu qaalun la mokkale ak ñett ñoo xam ne am nañ ijaaza ci njàngam alquran ca rafet ga ca wér ga ca xam ga comme ni ko sunu mbokku taalib yi di ko amee ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaani wala beneen tariqa bu dul moom ijaaza boobu ñi am foofu noonu fooraay ba ak màggaay ga ijaaza bu mel noonu la ñoom sëñ Haadi mi am njàng ma alquran bala bu ko gën a foor sax ndax alquran la lu jëm ci alquran kon ñi xamee ko noonu di ñaan suñu borom xale yooyu nga xam ne ñoo mokkal alquran ci daara ja ren mu toll ci fanweer ak ñeent ñaan suñu borom yàlla toftalal leen ci xam-xam bu wér bu ànd ak ragal yàlla ak jëfee liñ fàtte woon rek bi ñuy wax ni ñu duggee ci daara ja mooy kuy dugg da ngay joxe da ngay joxe 10 000 francs ak bagage yi nga xamante ni moom la xale bi di soxlawoo ci daara ji lu mel ni waxande mu def ay yéreem alaway ju mu jàngee waaye alaway ju mu jàngee bi na tim bu wàccee ak bu tolloo ci téere nga wutal ko yére yoo xam ne yére yu méngoog daara la yu mat sëkk yu doy waaye tim dañuy sàkk tim ci wuy jur wu ne boo indi sa doom nga indil ko sa bopp bañ koo yóbbante ndax lu toll ne doomu aadama wax dëgg yàlla loo xam ne dogit la ci yow wax dëgg yàlla yal na nga waaxu ba Jurbel wala waaxu ba Siin dem yóbbul ko sa bopp xam fa ngay yóbbu sa doom nan la mel ak lan moo fa nekk nga miinante ak ña fa nekk xamante ak ñoom doy na ci misaal sëñ Mor Cissé sëñ alaaj booy xam na sëñ Mor Cissé yéen ñi dëkk Maara yi xam ngeen sëñ Mor Cissé daanaka bi ma ñëwee Maara bu ma waxee sëñ alaaj booy moom laa ci teg te la ko waral mooy ñëw gi mu ñëw ci daara ji ñëw gi mu ñëwoon ci daara ji andi fa ay rakkam wala ay doomu loolu rek moo waral ñu xamante te moom it wax dëgg yàlla ba léegi moo ngi sàmm ko di gëstu waa daara ji ak di leen ñemee loolu moom mooy jubluwaay jubluwu ci dara 10 000 itam liñ koy laajee mooy bu ñëwee lu mu bari dañ koy delluwaat ci daara ji waaye sëriñ bi sax du ci gis dara kon su ko defee ñoo ngi leen di sant daal bu baax te di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex jotaay bi yàlla nangu ko te barkeel ko may ñi fekkee ko at yu bare sëñ Alaaji Boy mi daal lu ngeen ko ñaanal lu ngeen xam ci moom lu baax ngeen xam nañ ci moom fukk ndax lim nekk ak ñeen ci at ak ay bis nekku koog yéen donte yéen a ko jur xam nañ ci moom ay jikko yu rafet ak jikko yu baax yoo xam ne xamu leen ko ci moom mbala wan nañu jikko yu baax yu rafet yoo xam ne xëy na wanul leen ko moog ñoom sëñ Muxtaar ak mboolem ñu dëkkee ci gox bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz Mouhamadou Wilane kàddu yi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal di wax rek sëriñ bi ci ginnaaw rek mu ngi envoyé benn message bu mu ko yónni mu dañu xamal ne mbir mi mu ngi koy seetaan ndax téléphone bii ngeen gis ñi teg ci ginnaaw nii
lépp loo xam ne mu ngi fiy jaar te ngoon ba léegi ñi nga xam ne ñoo ngi connecté ci internet ñu ngi ànd ak moom en direct ci ni nga xam ne yéen ñi toog yéen a ko amee muy seen YouTube Kathie TV ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi kon bu ko defee dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Alaaji Boy dañuy wax ku guddal waaye li sëñ Mor Wadane ngi wax bari nañ ci loo xam ne mënoon nañ ci wax waaye du ko jar kon dañuy jox sëñ Alaaji Boy moom itam mu indi li nga xam ne mooy ay kàddoom sëñ bi boo mënee toog ne waaw nga xam ne moom itam comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ku ràññeeku la lool ca daara ja rawatina ku mel ne sëñ Maxtaar Kebe bii ngeen di séen li ngeen koy séen ci mbubb mu woyof mii ngeen gis ko yaakaar ne maanaam jëmut fenn kii bari na ñoo xam ne ngeen gis ni toog fii ci taabal ji benn moo leen jàngal wala moo jàngal ña leen jàngal bokk ci ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a mokkalee ca daara ja waaye mooy ki nga xam ne ti mooy njëkk a mokkalee ñu suñ daara mooy daara sëriñ Alaaji Ñang moom ngeen fiy dégg ñi di ko tudd boobu ba léegi moom sëriñ Maxtaar mi mooy ki nga xam ne moo fa njëkk a mokkalee alquran ginnaaw bi nga xamee ne daara ji ñu ngi ko sos depuis 2006 ba léegi incha allah waaye nag ginnaaw moom tim nag li ñuy wax ginnaawam dafa barke ñi nga xam ne ñoo fa jaar te yàlla def ñu wut alquran boobu ak léegi waxuma la ay téeméer waaye jënd di jii buñ ko doon lim mun na jege junne bu ko patul kon loolu wax dëgg yàlla sant yàlla la bu baax ginnaaw ba mu mokkalee tim ànd na fa ak sëñ bi di ko jàppale ci lu baree bari ba man mii taxaw nii di wax waxu ñàkk solo yi bokk naa ci ñi nga xam ne teel na ma lu yàgg sax avant mu fay jógee kon loolu ti wax dëgg yàlla ñi di leen ko xamal waaye la joo xam ne daal kenn la ci ñun waaye kenn la ci daara ji moom ak ñi nga xam ne ñoom maanaam daf di dañoo jaar si moom ndax kilifa la ci gox bi kilifa la ci mbokk yi ñi nga xam ne ñoo fi dëkkee waaye kilifa la ci ñun ti moo tax ñu jaar ci ñoom waaye ñëpp rek noonu la ñu mel ku mel ni sëñ Lamine Tambidou moom itam mu ngi dëkk Tambo moom itam jaar na fa la yàlla def mokkaleeg ñii ngeen gis ñu wër taabal ji ñëpp daal foofu lañ jàngee sëriñ Alaaji Ñang moo leen jàngal ñi jàngal leen alquran ju wér lool ñi ngeen gis mu wéree ci xale yi nii noonu la wéree ci ñoom loolu rek lañ ci doon yokk bañ a guddal jox sëriñ Alaaji Booy bu ko defee moom itam mu joxe ay soññam ci waa dëkk bi waaye soññam ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ànd kon liggéey bi ci suba ba léegi rawatina lu mel ni organisation bi ku ne organisé xam ne organisé dafa metti lool mu mel ni nag ñoom depuis sa suba ba léegi ñoom fi wax dëgg yàlla ñun dañoo jëkk rek fekk leen ci te ñun nag fekk nañ lépp mat kon loolu moom dañ leen ci sant di leen gërëm ginnaaw bi nag tim mooy sant mbooloo mi nga xam ne moom lañ woo moo leen woo ginnaaw suñu bu woote moo leen woo ñi daal di ñëw wuyu si ko incha allah sëriñ Alaaji Booy bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أيها الإخوة الكرام أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيو نيو بولم ومارة di jiital si nuyu bi ñi nga xam ne la sun borom jiital ci dëkk bi tàmbale ko ci borom dëkk bi di Cendu Boy teg ci sunu imam bu mat imam masha allah di ko wax rek na sa'altu allah an tabqa tawilan mumiddan bil fi'ali wa bil maqali wa tus'alu an madariki kulli ilmin wa tuktabu bi jawabi an su'ali kon daal ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi ngay continuer di jëriñ ñi ci sa xam-xam ak si say jëf waaye ñi jël sunu big ak sunu fooy di la laaj ngay bind di tontu sunu baay Oustaz Saïd Gaye ñu ngi koy ñaanal loolu waaye di ko ñaanal mboolem waa Mara te di leen sant wax dëgg yàlla amoon nañu njàqare ci bañ ne Mara lañ koy indi ginnaaw ba ñu leeral ñi ne Mara lañ koy defee mais ñun ak Ngeer ak Tamba ñoo ko bokk sama xel gën a dal ndax ñun bu ñu demee Jurbel Ngeer a tax ndax ba ñuy dem leetar la ñu bind leetar bi ki ko bind ginnaaw ba mu jaaree ci sunuy kilifa ci sunu mag Omar Boy bokk na ci ñu ko dox leetar ba sëñ Mor Boy mi moo ko bind ba ñu demee kañ fa doon fekki kuñ xamoon mooy Mor Baay Kebe yàlla dogal ba ñu demee rakkam ju baax te Mouhamadou Nil Muxtaar mii mooy ko jàng leetar ba kon ñun moom boo demee daara ji sax mën naa ne turu Mara amul fa turu Tamba amul fa ndax ña Mouhamadou Nil Amin tamit jógee dëkk fee ba Tamba seenu dem Jurbel bokk na ci Mouhamadou Nil Muxtaar kon wax dëgg yàlla ñoo ngi sant waa Mara ñëpp ndax biñ ko waxee maa ngi am tiitaange am na ku ma ci wax dana ma Mara dëkku alquran la lii la ma wax Mara dëkku alquran ma ne ko waa loolu de yàgg naa koo dégg te mu ne Mara ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk te feeñ na tey
ndax wal fi'lu misdaaqu lisaani wa innama qawlu bila amalin hidaahu muhannadin kon wér na ne maara ñu bëgg lu baax lañ buñ bëggutoon lu baax bis bii du taaroo nii wax dëgg yàlla kontaan naa lool am mbégte lool ci maara sant mboolem koo xam ne mu ngi yeewoo maara wax dëgg yàlla tiranga ju rëy ci ñun la bu ñuy sant mënuñu lim ñëpp waaye ñoo ngi sant mbooleem waa maara di jiital ji tamit ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ci njiital sëñ Mor Cissé macha allah ku am taxawaay comme ni ko mbokk mi waxee ginnaaw ba ñu jiitale suñu Mor Boy ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa maara dañoo mënta tudd ñëpp rek waaye suñu xol tudd na ñëpp di sant tamit ñi nga xam ne ñooy waa Tamba suñu mbokk Mouhamadou Nil Amin wax dëgg yàlla bi ma ko gisee ma ne ko boo fi ñëwutoon mu ñaaw yàlla dogal na muy ko am xel mu rafet macha allah damay déggante moom ci moom lu bari ñoo ngi koy sant bu baax di sant mbooleem waa Tamba di am mbégte bu baax ci ñoom di ko ñaanal yàlla dolli teraangam dolli ko wér di sant tamit bu mbooleem waa Ngeer ci njiitul Mouhamadou Nil Muxtaar amuñu fayam kilifa la bu wàccee boppam ba boo xamul sax da nga koy xeeb fekk nit ku am cër la ndax man mii di wax moo ma jàngal alquran mboolem ñu toog si tànt bi mën nga ne moo leen jàngal alquran kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant tamit magam ndax moom tamit bu demee Jurbel jàpp naa ne magam Mor Baye Kébé ci la bokk kon ñoo ngi sant mbooleem waa Ngeer di sant mbooleem waa Tamba di sant mbooleem waa Maara daal ñëpp nañ jàpp ne tudd naa leen ci sama xol di leen ñaanal yàlla dolli seen tiraanga daraje alquran di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen gox yi jógee Njaay Kunda ci njiitu Mouhamadou Nil Mansour Ka di sant tamit waa Ngëtu Malik yëpp di sant waa Kaccot di sant waa Tawa di sant waa Daara ak mboolem fu waay jógee koo ñëw fii ñoo ngi lay sant di la ñaanal yàlla dolli sa tiranga dolli sa wér ci daraje alquran wax dëgg yàlla li waral bis bi ñëw Maara dama la leen su fekkee na luñ yóbbu ca daara ja moo tax ñu koy indi Maara buum ñëw Maara li tax du Maara duñ joxe de déedéet damaa xam ne li nekk Maara te jàngee sa Jurbel bariwul ma gis ne buñ ko defee ci yeneen gox ndax daaw biñ ko defee Njaakunda macha allah teraanga ja bari woon na lool ci loolu laa xool ma ne bu fekkee da ngeen koy def ngir lu yóbbu ca daara ja buñ ko indi Maara bu fekkee dañ koy def nag ngir jëmmi yàlla ngir tasaare yiw mun na ñëw Maara ñu ne dañ koy def ngir tasaare yiw mu nekk lu am solo kon wax dëgg yàlla am nañ mbégte ndax am nañ ci mbetteel ndax lii ñu gis fii kawe na njort kon ñoo ngi sant mboolem waa Maara di gërëm mboolem waa Maara di leen ñaanal yàlla suñu amul lu ñu gënal fukki nit yoo gis Maara juróom-ñeent yëpp mokkal nañ alquran wala ñu mën ko jàng-jàng bu set wecc loolu damay neex lool ndax bu ma demee daara ja gis yeneen dëkk yi fu demee ni Ngeer wala Njaay Kunda wala Ngëtu xale yi ni ñu mokkalee alquran ni mu rafetee sama yéene mooy mu raw fii Maara ndax Maara dëkku alquran la te dama bëgg bu ñu mujjee pusa bi mu réer loolu moom ñu ngi ci am kontaan bu baax di ñaan dëkk bi yépp kenn ku am sa doom na nga fexe nga jàngaloo ko alquran leneen lu mën a jàng baax na waaye li mu war a njëkk a jàng mooy alquran loolu na ko way jur yëpp am te képp ku yóbbu sa doom bala nga yóbbu sa doom xoolal daara ju mën a jàngale alquran nga yóbbu ko fa parce que booy jàngaloo nit ki te yóbbu ko foo xam ne fu ñu mën a jàngee la da nga koy sonnal wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu zu wahmin képp ku sàkku xam-xam te fi nga ko jëlee matul ko da ngay sonn ndax ba léegi yaa ngi ci réer ga te afdalu ma yutla wa ma yuqaal wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi kaza rawa a'immatu qiyaasi li gën ci lu nit di jàng li gën ci lu nit di wax mooy alquran mboolem ñi nga xam ne ñoo borom xam-xam yi loolu la ñuy wax lu tax mu ne laysa yura ala al ardi kamithlihi 70,000 yashfa'na li ahlihi wala yuxaasabu wala yusaalu wala yuxaasabu wala yusaalu wala yuxaasabu wala yusaalu wala yuxaasabu wala yusaalu mu ko waxee wala yuxaasabu wala yuxaasabu waaw comme dafa bëgg wax ne li tax alquran mel noonu daf ne alquran rek lañ gis ki ko jàng mën a ramu juróom-ñaar fukki junne ci ay xeetam yoo xam ne kenn du leen laaj kenn du leen réglé ci seen jëf alquran kese lañ ko gis moo tax mu ne yaa man yuridu alqurba min mawlaahu falyaqra alqurana la tansahu ku bëgg jege yàlla jàngal alquran sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man qara xarfan min kitaabillah falahu xasana walxasanatu bi ashri amsaliha mu mel ni dañ ne xanaa alif lam mim mu araf mu ne déedéet laa aqulu alif lam mim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf ci misaal bismillahi arrahmani irrahim boo ko doon wëññi chiffre yi 19 lettres la lay jox su fekkente ne ma bismillahi arrahmani alif boobu xëcc ma bi indiwo ko
19 la lay jox boo ko indee mu nekk 20 léegi loolu boo xoolee kon 20 baat bu nekk am nga ci 20 yiw loolu boo ko kon bismillah rahmaan boo ko waxee am nga 100 yiw kon ku wut yiw na ñëw ci alquran benn bi ci des tamit ñi gërëm ñi nga xam ne ñoo dugal seen loxo fii ci bis bii te ñu xam ne lépp lu waaye di wut yàlla jaaree ko ci alquran moo ci gën a gaaw ndax jumaa lu muy foor balaa ku fa dugg di fa jëlee yiw day jóge ci daara ja macha allah ñu ngi koy gën boo xam ne leer na rafet na boole ne ñaar muy fasaha ak xam-xam wa ida alfasahatu bilmaarifi zuwijat kanat ka badrin zuwijat bil anjumi waykat ba def ne boo boolee xam-xam ak fasaha muy mel ni nga boole leer weer bi ak jant bi ku ne xam ne ne leer ga day gën a jolli te ñu xam ne xam-xam jàngi ko du passé jàng xam-xam du passé mais jàngi day passé lu tax ma ne jàng xam-xam du passé ndax dañ ne min al mahdi ila al lahdi mooy fi nga juddoo ba bi ngay faatu da nga war di jàng te ku xamul da nga war a jàng li gën a garaaw benn borom xam dafa ne amul benn mooy yàlla bu gën a rëy ci kaw suuf mooy réer mu ne mooy yàlla bi gën a rëy ci kaw suuf mooy ñàkk xam ñu ne ko waa ñàkk xam lan moo ko war a gën a rëy mu ne mooy nit ki xamul te xamul ne xamoo mooy al jahlu bil jahli moo tax mu ne al jahlu bil jahli moo tax mu ne wa min a'jabil ashiya'i annaka la tadri bi annaka la tadri wa annaka la tadri yow xamoo te xamoo ne xamoo wa man ya'tarif wal ilmu anhu bi ma'dalin yara naqsa fi ayni al kamali wala yadri képp koo xam ne da nga wan ginnaaw xam-xam sàkkoo ko da nga fekk lu tuuti nga ne lu bari la wala nga fekk lu bari nga ne lu tuuti la kon ñoo ngi gërëm ñëpp suñu xol sant nañ mbooleem koo xam ne nii moo ngi maar yàlla xam ne dañu am mbégte bu baax suñu yéene mooy maara Qur'an safi sapu waaye ginnaaw ba Qur'an ñëwee xam-xam safi sapu ñoo ngi jégalu bu baax di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh